jërëjëf ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen sant di am mbégte ak fierté tey Baye Fall yi nii nga xam def nañ ko avenue bi nga xam ne tey jéggi woon na doye kenn mënu fee jaar te ci luñ war a gën a fonk la ndax mbedd mii nii tey jaar ci biir marché Ocass bi nee nañu 19 juillet 1927 bi sëñ bi di ñibbi àjjana ñu jële ko njaareem am nañu ni ci mbedd mii lañ ko jaarale jaaru sax sa route bu mag bële kon moo tax mbedd bi war nañ koo fonk bu baax a baax a baax a baax at mu jot nag mbedd mi nii lay mel ndox mi day bari lool tey mën naa ni bu doon ak Baye Fall yi tey ndox mi mën na fee yàgg lool waaye nag kenn mënu leen a fay ndax dañoo roy ca seen sëriñ muy Mame Serigne Fall ca sëñ Ba Jaxate dafa wax ne lu dul ndigal amul njariñ ca kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko ca toppul ndigalam moo tax Baye Fall bis bu set ndigal rek lay xaar sëriñ lu mu gën a joxe ndigal gën a jege suñ borom waaye Baye Fall it lu mu gën a jëfe ndigal rek gën a jege suñ borom te sëñ Mor Mbaye Cissé dafa wax ni Baye Fall mooy ku suñ borom jéggal murit mooy ki nga xam suñ borom nar na koo jéggal kon liggéey bi ku fi teg sa bët ku ne di nga xam ne Baye Fall yi ci ndigal rek la ñuy dox te dëkk bi dafa war a set ndax fa ko sëriñ bi jëlee moo sori biir àjjana la ko sëriñ bi jëlee garab la goo xam ne suñ borom ma ngi ko def ci biir àjjana Touba sajaratun farasaha Allahu fil janna loolu la yonent bi wax garab la goo xam ne mi ngi sax ci biir àjjana moom lañ duppee dëkk bii di Touba moo tax sëñ bi ne wa maskani salli minal fujaari wa am no alal ahli bi ma in jaari yow yàlla nag ma musal ci dëkkandoo boo xam ne dafa bon waaye nag na nga def ndox mi di wala ngaan fii ci sama dëkk bi Touba amul fay ndox gis nga ni mu mel tey kon loolu sëriñ bi mën na ni moo ko ñaan dafa wax ni lixbal ma taa bi wax mi janaa bi wasun ma aa bi jawi sakaay lixbal ma taa bi nangul ma sama tub wax mi janaa bi ca nga aaral ma sama wal maanaam ñi ko jigee wasun ma aa bi ca nga ñoŋal sama wal jawi sakaay ca nga leeral samam xel ñawalal samam xel suñ borom may na ko loolu lépp te lu mu ñaan suñ borom dina ko may ñuy sant nag waa marché bi yëpp rawatina Baye Fall yi nga xam tey jii ñoo def nii marché bi tey yaakaar naa bu du woon ak ñooma tey ndox mi dina fi gën a bëri ndax kenn amul woon xel wala nga am benn science boo xam ne war na fee mën a jëlee ndox mi lu dul woon maire bi te xam naa ne maire bi jaaru fi bay gis ndox mi kon bu du woon ak Baye Fall yi mën naa ni ndox mi mën na fee yàgg lool ba pare tamit ñuy waxaale tamit ñi nga xam ne ñooy jaay ci trottoir yi tamit ñuy xaw a yéeg di bàyyi piéton bi nga xam ne nit ñi fi la ñuy jaar loolu tam buñ ko bàyyee sàmmantu ak warma yi rek yaakaar naa jafe-jafe du am ci marché bi kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen remercier ñëpp di la sant di la gërëm yow mi ñuy jël aussi te ñaan yàlla def ci réew mi jàmm ñu màggal ci jàmm weesu ko ci jàmm fekk yeneen màggal ci barke alxuraan barke Seydina Mohamed di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool di ñaanal Sëñ Abdou Khadi xalifa général ku lu Baye Fall mu yàgg fi lool ñu ngi leen sant di leen Baye Fall yi tey bu ñëpp meloon ni ñoom yaakaar naa dëkk bi dina set wecc dañ leen a jox dëkk bi jox leen mbalem Touba mi jox leen lépp loo xam ne tey lu yàqale ci dëkk bi dinañ ko seppi sànni fële ba dara deetu nekk ci dëkk bi loo xam ne day yàq ñu ngi leen ci sant ñoom it di leen ci gërëm cee ñaan yàlla mu yokk mu jëm kanam ndax xam naa ndigal rek la ñuy jëfe ca ndigal rek la ñuy xaar ca ndigal bu jógee lu mu métti lu mu critique Baye Fall yi dinañ ko réussir boo xoolee université bi nañ ko def barki démb kuule bi gis nga ko nga dem bàq ya démb gis nga nañ ko def nga ñëw tey ci marché bi démb gis nga nañ ko def et cetera ak fu bëri ci milieu yoo xam ne tey ci Touba la ñoom ñoo ko def nii léegi nag ñi nga xam ñoom ñoo fi dëkkee ñu tamit ñu fexe bay bañ a taqal ndax taqal gi tamit ñoom ñuy setal yaakaar naa doy na waar ndax Mame Serigne Fall bi ko sëriñ bi daggalee fii ci buntu armeel yi dafa tëdd ba guddi mu dem ci sëriñ bi ni ko ah Mbàkke foo war a sete de waroo faa taqal damaa bëggoon nga joxaat ma ndigal ma dellu jébbu Fall ga ma nekkoon sëñ Touba joxaat ko ndigal ci guddi gi lan sempi néegi yóbbuwaat ko jébbu Fall ndax lan nee na foo fanaan kat di nga fa def la wala nga def fa leneen loo xam ne day taqal moo tax sëñ Moudou Moustapha Fall mi nga xam ne mooy taawam bu ma saan di dugg Touba sarbet lay gàccoo ndax nee na bugguta tifli ci suufu Touba ba fii def leneen kon ñooñu ñoo waggar dëkk bi kon ay référence lañ pour ñu roy leen ci bu baax a baax buñ ko defee rek yaakaar naa Touba ca kanam ca Touba moom musa dellu ginnaaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñun ci ndigal rek la ñuy dox bu jotee ndigal moom amatuñu lenn lu ñuy def mu jëfu ko ba ñu doog a dem ci lañ nekk ku ne xam na ne ba ñu ko tàmbalee muy benn fan safar ba nëgëri gaa ñu nopp lu ñu tooguñu démb ñoo ngoon baaxee bi jant bi so lañ fa jot ndigal bu subaa ci canal yi lañu xëy tey encore ci leen xëy yéen a gis ni mu demee nii dëgg la ñun ñaa ngi liggéey waaye nag ñu ngi wormaal doomu aadama yi fi liggéey ba bëgg ñu leen a yàqal dara te bëgg na li ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ñu liggéeyal ko Sëñ Tuubaa ba am ci ngërëm ak Sëñ Tuubaa ndax sëñ bi moom ni ñu koy liggéeyal mooy bul yàqal kenn te la sëñ bi bëgg moom mu di ko am jamono bu ne Baye Fall ci loolu lañ nekk fi ñu toll ni mboolem liy dëkk bi ak li wër jumaa ji foo fi taxaw fu ne Baye Fall yaa nga fa fees ko del ngir lan ngir bëgg Sëñ Tuubaa am lim am ndam ci liggéey bi muy Sëñ Muntaxa moom mi fi ne mu am ci ndam kon li ma mën a waat daal xam naa ni murit moom dégg ko moo gën a yomb xam ko kon nañu gën a góorgóorlu gën a dëgëral pas-pas yi gën a góorgóorlu ci li ne gën a bëgg Sëñ Tuubaa
lim ñu digal ñu gën cee ne lim ñu tere ñu bàyyi ko loolu daal mooy li nga xamante ne buñ ci saxee luñ bëgg lépp dinañ ko am ku ne xam na ni nii réseau bi mel ak nii canal yi fatte bëgg lu baax rek moo tax ñu di ko jéem a dindi te buñ ko dindee ba mu set muy jàmm ñëpp di njariñal ñëpp yéen ñi nga xamante ni yéenay murit yi itam ngeen ñëw di doxal ngir nii ànd koog Baye Fall yi yéen itam sëriñ bi ma ngi leen ci sant ci loolu ma ngi leen di gërëm te xam ne ne ay jàmbaar ngeen ndax bëggu leen liggéey bi rëcc leen fenn fu liggéey bi toll yéen a ngi ànd ak ñoom ba commencé ba dëgg ni noppalu leen toogu leen yéen a ngi bëgg a xam ci liggéey bi mu toll bëgg a ànd ak Baye Fall yi maanaam mboolem koo xamante ni liggéey Touba ñor na la Touba ca kanam encore ñoom itam ñu ngi ci seen waar Baye Fall yi ñu ngi ci seen waar waa kër si ñam bi xam yooyu ñooñu nga ko waxee muy xalifa bi ñoo ngi koy ñaanal yal na yàlla yokk ay leeram yal na yàlla dolli ko yàggal ci sunu kanam ki fi jógee nga xamante ne mooy ku baax yi di suñu am di mais yal na ko yàlla xare àjjana te jégal mboolem ñi nga xamante ni ñoo ko doon topp di ànd ak moom ci liggéey bi waaw benn ci man mi ndax fii ma taxaw nii tey ci sama place la bu ma sañoon dara du fi yàqu maa ngi taxaw nii ànd ak gars yi ñu xool nuñ ko mën a organiser ba mën koo dindi nii ma def it kenn koo xamante ni yaa nga sa place gars yi jot la itam lay digal li mooy nga ànd ak ñoom ca liggéey ba ba sëñ bi am nam ko bëggee rek mooy ndam ci ñun kon ñu gën a góorgóorlu te xam ni lii sëñ bi bëgg daal suñ ko amee rek ñun liñ bëgg dinañ ko am foofu rek lañ ci topp ñu ngi gërëm Baye Fall yi bu baax a baax a baax a baax gërëm gu xam ne amul yemukaay ndax Touba bu setee baa mu baax rek barke sëñ Touba ñoom la te lu waay am rek sëñ Touba la ka may ñu ngi sant nag bu baax a baax xam nga lii tey lii Baye Fall yi def kenn mënu ko li dit Baye Fall yi ku fi taxaw rek sa yaram mi daw na ñu ngi sant nag bu baax a baax a baax xalifa bii toog yàlla na yen bi oyof ci kawam bu baax a baax a baax a baax ñëpp a kontaan ndax lii tey jii Baye Fall yi rek ñoo ko mën a def lii tey jii avant midi ñu daaneel waar wi yal na loxo yi wér yal na kàttan gi wér yéen ñi tam yal na leen yàlla may ndam ci barke sëñ Touba Cheikh Ibra Fall Lamp Fall mii ñu tiim gis na lépp maa ngi sant ñëpp nag sëñ Saliou nee na woon lii day dox maa toog sëñ Saliou ne lii day dox kon tey jii ñun boobu ay tuut tànk lañ dox na te fekke nañ ko yal nañ dem ba sëdi fekk ko ak yéen ñii ñëpp loolu tam dinaa si am nag lu may wax mam nga fekk nii ma wax ko ndax démb lañ waxoon ne soxna yëpp jóg leen kon tey waruñu fi wan a fekk benn soxna ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi ndax ñu wàkk sëñ Modou Fatou Khary Mbacké ba ñu waxee ne jóg leen dañoo jóg ndax yéen setal rek ngeen di def setal doon ngeen bëgg ci réew mi waaye nag dafa am ñu xam ne yëguñu ko waaye ku ko yëg doo fi toog ndax yéen defar rek ngeen di def waaw man nee naa sama xol dafa sedd ba mënumaa wax nee naa Baye Fall yi nee naa man de sama kàddu man bu fekkoon nag man sama bopp la ñu jox Baye Fall yi lépp ndax Baye Fall yi ni mën a def fii si Touba gisuma keneen ku ko fi mën a def ndax Baye Fall yi ñooy jëkk xëy ñooy mujj a wàcc ñun dimanche lañ bale woon toog boobu ba léegi Baye Fall yeey bale maa ngi gërëm képp kuy Baye Fall nag ak njiit li ak ka sa topp ba sa caan maa ngi gërëm ñëpp di leen sant. maa ngi wuyoo Ahmed Ka maa ngi jógee fële ca Kaffrine ñëwoon fii di liggéey fii ci Touba dëkk bu sell bi maa ngi liggéey ci marché Ocass bi wax dëgg yàlla tey nag dañoo ñëwoon Baye Fall yi dañ fee ñëwoon tey doon defar marché bi wax dëgg yàlla liggéey nañ liggéey bu mucc ayib marché bi demoon nañ benn jamono wax dëgg yàlla xawoon na telim mais tey boo ñëwee da ngay gis ne marché bi gars yi defar nañ ko ba mu baax liggéey bi jaar na yoon mucc na ayib rafet na ñi ngi félicité Baye Fall yi di félicité xalifa général kullu murit di Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal yàlla suñ borom yàggal ko fi may ko wér may ko mucc ak mucc le barke Serigne Fallou wax dëgg yàlla kontaan nañ bu baax a baax si Baye Fall yi liggéey bu rafet bi liggéey tey si marché Ocass bi wasalaamualeykum wa rahmatullah. liggéey bii nga xam ne la ko sëñ Mountakha jox ci dëkk bi nga xam ne nii ma ko liggéeyee kontaan na tool bi yëpp dégg nañ ci tool bi yëpp ci dëgg te li ma leer mooy yomal xaam nii rek li ma leer mooy yomal xaam Baye Fall yi dañuy dugg àjjana ba doyal laa wax nit ñi doog a dugg waaw li ma leer mooy li ngeen di liggéey ci dëkk bi sëñ Tuubaa rek leen mën a fay sëñ Tuubaa rek leen mën a fay loolu moom seere nañ ko tool bi yëpp seere na sëñ Amdi Khady Fall yàlla na fi yàgg loolu te wér ci barke Seexul Xadim sëñ Amdi Khady Fall yàlla na fi yàgg te wér ci barke Seexul Xadim yàggal liggéeyal sëñ bi ñu yàgg koo ànd ak moom ci barke Seexul Xadim yàlla may kattan Baye Fall ba lépp luñ leen teg yàlla suñu borom may leen kattan guñ ko defee ci barke Seexul Xadim fii kay ni meloon lépp ndox la woon ak mbalit mu bari
moo xam ne bari na lool waaye wax dëgg yàlla tubaarkàlla fi mu ne taaru na lool rafet na lool taaru na wax dëgg dëkk moom ku fi ñëw xam ne liggéey Baye Fall yi liggéey nañ ko wax dëgg yàlla Baye Fall yi liggéey nañ ko wax dëgg yàlla ni mu meloon ku fi jaar kër bii jëm jumaa ja ak fii ku fi jaar xam ne wallaay moom liggéey ngeen Baye Fall yi liggéey nañ ko liggéey bu rafet yàlla na fi sëñ Fall yàgg ci wér ci barke dama cee kontaan lool ba fi mu ne sax mënumaa wax ndax kontaan mënumaa wax waa ju àgg sax ndax kontaan Cheikh Faye laa tudd maay Cheikh Fayum sëñ Fallu taalibe bi sëñ Mbacke Mouhamed di taalibe bi sëñ Moustapha Mbacke Mouhamed waaw sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma lañ ma tudde yàgg naa fi lool waaye dëkk wax daal mbale mi nii ma ko gisee ren musuma mu ni mel moom musuma koo gis wax dëgg yàlla ndax badam bi yàgg na ñaari fan lañ daan bale ñetti fan tey jii yéen a ngi fi lu mat ñeenti fan wala juróomi fan wax dëgg yàlla mbale mi moom tubaarkàlla ren ni ngeen ko fawe neex na murid yëpp neex na julli yëpp la seer jàmbaar ngeen wax dëgg yàlla ndax ndox moom kenn mënu ko fa jàmm te ngeen ko sotti ci canal yi bale ngeen ko bale waat kat laay wax bale waat ba jàll bale waat yàlla lay seet yàlla na fi yàgg leen ak jiitu yéen mi ñuy liggéey lu mu yéen ci yoonu sëñ Touba bi yàlla na ko fay ak sëñ Sëñ Fall Touba Tali bés maa dugg yoon siyaare macha allah na kontaan nañ ndax Baye Fall ba lañ joxe liggéey ba tey lépp set na leer na ci ndigal sëñ bi ci la ñuy ne chaque jour leen sëñ bi wax rek moom la ñuy toog wax dëgg yàlla kontaan nañ ndax marché bi setal nañ ko setal nañ dëkk bi setal nañ xol yi setal nañ jëmm yi ndax lañ fi daan teer lépp rek Baye Fall ñoo fi jëlee ñoo tax ñu bàyyi ko Baye Fall ñu ngi leen sant leen gërëm di ñaan sëñ Abdou Khadir nag yàlla na fi yàgg ci wér yàlla na ñaar téeméer at yi commencé tey ndax suñu xol sedd na guy di ñaan sëñ ba di nelaw yàlla na yàlla sabal yokk ay leeram kontaan nañ macha allah jërëjëf kontaan nañ ci Baye Fall yi Baye Fall moom mbégte ma ca moom yaa bari na trop ma ko bëgg wax fi lay fanaan ndax wax dëgg yàlla moom ñoo liggéey dañuy boole liggéey boole seen alal ak seen jëmm ak seen doole Baye Fall moom lay def ñàkk nekk Baye Fall mu wóor nañ ñëpp nekk Baye Fall bala muy leen man ne Baye Fall laa bëgg doon. maa leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm wax dëgg yàlla Baye Fall daal ay jàmbaar leen way man moom gan laa fi mais lu ma gisee Baye Fall yi ma wax dëgg yàlla ñi moom jar nañ sant bu baax a baax te aussi marché bi tilimoon na bu baax a baax mais nag sant yàlla léegi moom xaw naa set na wecc waaw liggéey Baye Fall bi moom si kaw si kanam rek aljanna rek laa leen di ñaanal aljanna rek dugg aljanna incha allahu rabbi parce que ñu baax leen aussi ñu yaru leen ñu tedd leen way Baye Fall moom wax dëgg si kaw si kanam rek way seen liggéey bi rafet na marché bi set na wecc way man daal laa leen di ñaanal yàlla na yàlla guddal fan taxawu leen waaw si doole Cheikh Ibra dooley Serigne Touba Mbacke jërëjëf. dañuy siyaare bu baax ci liggéey bi am na solo trop waaw ñu ñaan yàlla liggéey bi yàlla defal ñu lu ñu kawe suñu jot liggéey bi daal am na solo trop vraiment nim fii ni mu meloon daal day na waat trop mais gis nga ko tey canal bi lépp mi ngi dem daal waaw ñu ñaan yàlla day ngërëmul Serigne Touba ak maam Cheikh Fall Fall moom wax dëgg yàlla jàmbaar lañ trop bi liggéey bi démarré ba léegi tegguñ seen tànk daal vraiment ay jàmbaar lañ trop marché Ocass bale nañ ko tey si canal yi lañ xëy vraiment liggéey bi daal ba jaar na yoon daal am na solo trop daal wax dëgg yàlla. waaw kàddu tamit nga yëkkati ñaanal ci Abdou Khadir mi nga xam ne moom mooy njiitu liggéey bi moom mooy soldaaru yoon bi fii ci nga xam ne mooy ci diwaanu Touba ak bépp ci mur nekk rek ak Baye Fall. waaw sëñ Abdou Khadir moom dañ koy ñaanal yàlla mu yàgg te wér daal lépp lu mu sumb rek mu àggale ko ci barke sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima liggéey bi am na solo trop sëñ Abdou Khadir dañ koy ñaanal daal mu gudd fan daal di ñaanal sëñ Mountakha yàlla guddal fanam. lépp lu ñu digal rek ñun Baye Fall ñu def ñu xëy suba ba ngoon rek ñu ngi ci liggéey sëñ Touba rek waaw. ñu ngi rafetlu maanaam bu baax a baax liggéey bi nga xam ne sëriñ bi moo ko sant suñu mbokki taalibe yi di Baye Fall yi ñu koy amal ci dëkk bépp maanaam ba ñëpp maanaam wax dëgg yàlla ñëpp teg nañ seen bët ne moom bu ndigal jotee moom bu ndigal jibee jëm ci ñoom moom seen yitte yëpp dañ koy daal di lépp lu waa doon def da nga koy daal di bàyyi yaa teeg ndigal loolu yi maanaam noppiwut amuñu jeneen yitte ju jooja kon nag loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax ndax loolu ñëpp ci war a am nañ am na koog ñoom te ñoom wax dëgg yàlla ñoom daanaka ñoo féetewoo liggéey boobu kon
kon loolu tamit ak murid yëpp ñoo leen ci ameel ak cant ak di leen ñaanal suñu borom maanaam lépp luñ ci sàkku naan la suñu borom maanaam defal leen ci lu kawe seen jot ci barke Sëñ Tuubaa. waaw tëri boobu de moom wax dëgg ni meloon moom ci at yi ñu weesu ñetti at yi xaw ma ñeenti at yi ñu weesu moom ni meloon yéeme woon na lool maanaam bu tawaan taw bu mu tawaan bu lu mu taw foofu da daan fees dell ak ndox te fi mu ne nii gis nañ liggéey yu am solo yi ñu ciy liggéey nga xam ne moom yaakaar naa buñ ci noppee moom lu mu taw lu ndox mi bëri yàlla bu tawee arrêté rek taw ndox dootu ko taxaw moom ci kàttan day ñëpp gis na ko ñëpp teg ñu seen bët ñëpp rafetlu nañ wax dëgg yàlla waaw loolu kay sëñ bi sikkiwut moom loolu kay daanaka moom wax dëgg yàlla képp ko taalal micro yi yaakaar naa du wax lu wuuteeg kàddu yooyu ndax Baay Faal daal Sëñ Tuubaa daal moo leen mën a fay moom ndax ñoom li ñu maam yoon wi liñ ci taxawee maam taxawaay bi ñu ci taxaw moom wax dëgg yàlla ñëpp maasee nañ seete ne moom ñoom rek ñoo ko mën a taxawee moom taxawaay bi ñu ci taxaw ci lépp sëñ bi santaane ndigal li maam niñ ciy doxee ak maam niñ ciy demee ba jeex tàkk ñoom sama kaas gi nga xam ne maam bis bu njëkk bi rek lañ ci parkeel waar yi dellu ci liggéey waaye ñoom moom maam dañ koy toog ba mu jeex tàkk ba sëñ bi maam yooyu leen ñaanal leen xam nga loolu moom sëñ bi wax dëgg yàlla ñoom rek lañ gis ñu doxale noonu kon daal amal na leen ak cant ñun murid yëpp leen amee ak cant ak jullit yëpp ñu leen di ñaanal daal suñu borom moom maam na leen fayal boppam daal Sëñ Tuubaa daal moom ñi liggéeyal yàlla na leen fayal boppam ci barke Sëñ Tuubaa waaw murid yi waaw ñu ngi ko doon bàyyi xel léeg-léeg ci réseau yi ñu ci gis wax dëgg yàlla seen i publication yooyu xanaa di leen ñaanal suñu borom maam fépp fu ñu bëgg maanaam seen bi yegg fa rek yàlla na yegg maam fu kawe seen jot rek ci barke Sëñ Tuubaa yàlla na dem ba bokk ci seen yi nga xam ne ñoom la ñuy gën a siiwal ci réew mi ak ci àdduna bépp ak seen xarit waaw ñi ngi rafetlu bu baax a baax liggéey bi daal wax dëgg yàlla waaw auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim waaw waa Mouride TV ñoo ngi leen siyaare waaw lii moom dafa doon loo xam ne lu nu war la ndax tamit Sëriñ Muntaxa fu mu taxaw tey sase Baay Faal yi jug kon dañuy ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla yàggal ko lool suñ kanam di ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall yàlla yàggal ko lool suñ kanam ndax lii lépp moom la di ñaanal Sëriñ Seex Ndigal Fall mu yàgg fi loolu te wér waaw marché Ocass bi ngay gis nii nag barke Maam Siyaara Fall tey jii soo gisee liñ fiy def lépp wax dëgg yàlla ñëpp dañuy ñàkk di daan seen doole di yóbbu ñàkk bi ñuy ñàkk nag ku nekk sa kër ngay teddal tey jii suñu dikkee ba def mbale mi ñun ñëpp dañoo waroon a tëj defar ko ba mu baax ci jëmmi wàccaayu màggal di la wax ne nag yow ñu ngi lay ñaanal kàddu gi nga ñu posé ñu ngi lay ñaanal yàlla kàttanal la wéral la dooleel la ndax Cheikh Ibra Fall nee na lu baax kenn du ko làmbatu da nga koy daj nee na ndax mën nga koo tim jëf ko ba mu fees waaye mënoo koo tim di ko wax te nee na Maam Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moom la ñu topp nee na wax tuuti jëf lu bëri kon nag liggéey bi daa toll foo xam ne jëf la laaj kon loolu tax ñun ñëpp ñu ngi jëf yaay Fall yeeg Baay Fall yi ñëpp génn nañ defar nañ marché ba mu baax boo tax yàlla ñun nag fi leen nekk ku ñëw fekk ñu fi ku dem tamit bàyyi ñu fi kon lii soo ñu ko laajee ñun dañuy sax wax ko waaw ñun moom Baay Fall yi li tax ñu gën a bëgg si ñoom dañoo juddi si Baay Fall ndax fii ngay gis nii chaque jour safar lan daan def loolu yàgg nañ koo def Baay Fall yi nag moom dëkk bu mu amul jàppal yërëmal sa bopp rajaw naa ilaa naar Fall li jannaati kawsara sariifun karimun hinda Touba wa kawsara kon Baay Fall yi suñu nekkutoon fii nii kon Touba leneen lay doon waaye ngal la nag bañ jëlee Baay Fall yi jiital leen si lépp jërëjëf waa Mouride TV dund leen rek ndax ñun ñi nga xamante ne ñooy ambulant ñun ñoo waroon a def suñu kàttan ñoom li ñuy def ni ñun la waroon ñun nag defuñ ko ñoom ñu ñëw def ko ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax sant gi daal moom am na fu mu tàmbali mais amul fu mu yem di leen di ñaanal daal lépp loo xamante ne moom lañ bébét suñu borom defal leen ak lépp loo xamante ne moom lañ bëgg ci yoonu Cheikh Fall ñu amee ko nañ ko bëgg waaw fii dama wax dëgg yàlla ni meloon ñaaw na trop waaw pour nga gis client bu mën a dugg ci biir sax day jafe waaw mais nii moom ku ko gis dina am kontaan bu baax a baax waaw ñoo leen di sant bu baax wax dëgg yàlla moom Baay Faal ay jàmbaar dañ waaw jërëjëf. waaleykum wa rahmatulah. rabbi yassir wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi lay nuyu yow jëriñ bu baax di la jox sa wàccuwaay di la wax ne taxawaay bi am na solo trop si liggéey parce que tànk depuis suba ba léegi ñaa ngi ànd ak mbooloo mi tàngaay weeg ak poussière beeg taxaay bi yëpp yaa ngi koy assumer ses responsabilités parce que loolu mooy sa rôle si liggéey bi ñu ngi lay siyaare baax na waaw di waxtu nag di sant yàlla bu baax di sant di julli si di sant Cheikh Ahmadou Khadim Rassoul di sant Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba di sant Sëriñ Abdou Khadim mi nga xam ne moo fi nekkal Maam Sëriñ Fall di ñaan ñu ñëpp suñu borom guddal leen seen fan may leen tawfeex ba nin naa liggéeyal ko seen maam yi suñu borom defal lu kaw si ànd ko mbokki taalibe yi ak jullit yi ak mbokki Baay Faal yi waaw ñi commencé tey moom 4e jour bi ñu nekk si bale bi
ndax premier jour bi jaaroon nañ fi bale fii yàlla dogal ñu am si ñun kawe suñu njort mu nekkoon moment yu métti parce que mbale bi bëri woon na woon te ku ne xam ne Touba mbale mi day xaw a dañuy xaw a sonal parce que képp ku tuur génn sa mbay si biti nga koy tuur léegi nag ñuy mujj jël ànd ak camions yi ak mbokki Baye Fall yi ñu mën a évacuer mbalit pour mu mën a dem waaw instant yi dem bàqale woon tey ñu ngi fii marché Ocass di évacuer ndox mi ak mbalit mi ñi nga xam ne ñoo nekk si canalisation parce que souvent canal yi day xaw a day saturé fii parce que ndox mi demut léegi nag souvent dañuy obligé màcc si biir canal yi pour mën a évacuer mbalit bi ak canal yi waaw ñu ànd ko mbokki taalibe yi. yéen kàddu soññe ngeen soññe Baye Fall yi nga xam ne ñoom ñu ngi ci bitim réew te tamit di bàyyi xel seen bi ñu war a mën a jaayante seen jaayante mu mën a yegg ci liggéey waaw loolu li ma si wax que ne mooy maanaam mbir mi kenn ku ne boo ko jëfee sëyu bopp rek maanaam nit maanaam jàpp moo mbooloo mooy boole mbooloo mooy doole ñi nga xam ne ñoo nekk si biti ñu ngi leen sant tam encore une fois parce que ñu si bëri ñoo xam ne seen anticiper ñu ngi anticiper si liggéey bi au moins ñëwuñu mais xol yeeg xalaat yëpp ñu ngi fi te daanaka boo xasee ba génn lii xew sa dëkk doo ko mën a xam mais ñun jàpp ne que ne ñi nekk fii ak ñi nekk fii ñoo bokk benn lu ñuy jaante parce que am na ñoo xam ne ñi ngi foofu en étranger mais ñi ngi liggéey que ne seen xel mi ngi fii buñ sañoon day ñëw ànd ak mbooloo mi mën a barkeelu si liggéey bi mais ñi nga xamee nag ñi nga xam ne am nañ moyen bi à chaque fois dañuy xam lu ñu soxla fii Touba ku ne xam ne souvent fii yu si bëri bu xasee mbali bi ay bonne volonté ñoo fiy génn di génn seen propre xaalis di ko joxe ñoo xam ne amaana sax ñi nekk si kaw ñoo leen gën a tane si am mais nag nan xam ne liggéey bi liggéey Serigne Touba la képp ku si waaye def sa ñàkk sa bopp nga ko defal waaw ñi ngi lancé message tamit ñi nga xam ne ñoo nekk si kaw nañuy bàyyi xel ñi nga xam ne bu sëñ bi wootee nañuy dugal seen loxo si liggéey parce que ku liggéeyal sa bopp nga liggéey